good morning maa ngi doon def benn live si jum pour affaire bi dagg xamul lu ko dagg anyway maa apology benn vidéo bu gàtt pour tontu Madiambal Diagne madame xamuma Madiambal Diagne xam lii laay waxati ci doomu doona yi ndaxte boo ko xoolee da nga xam ne kii carrément est ce que dégg-dégg moom ndeem dafa ëmb jur ko ndaxte neen ñiy placé daf ñuy indi problème Sénégal war nañu xool nag ni ñuy def ba trouver ñii fu ñu jógee ndax bokk nañ ci Sénégal kese parce que bu dee Sénégal yi xamante ne li ngay woote ne Macky président Macky Sall moom ngeen bëgg te sopp ko bu leen ñoree yéen doo leen toog ci télé yi wala ci rajo di wax waxi ñaaw yi yow Madiambal Diagne yow yaa war a wax Macky Sall président Macky Sall mu dem dàq Aminata Assome parce que dafa supporter Sonko ci affaire de sudis gis nga ni ki nga xamante ne mooy wax division kookoo xam ne ñuy diviser parce que da ngeen xam ne ñuy diviser moo taxit yéen lu am rek yéenay gën di wax affaire de sud affaire de nord et de sud yow Madiambal Diagne yow bu fekkete la ngay wax yow mu ngi ci yow dëgg yow ñi nga war a wax président Macky Sall dàq leen yow xam nga leen yow bokk nga sa ci complot gi ñi nga xamante ne ñoo dem dugg indi fen gu ponkal gi ñëw teg ko ci biir Sénégal indi guerre reeni suñu fukki jonna suñu fukki doom ak juróom bu dee président Macky Sall bëgg ngeen ko li ngeen woote dëgg-dëgg mu ngi ci yéen boo neen nit leader wala nit soo ko bëggee noo koy taxawoo mooy nga gungeeg ci lu baax Madiambal Diagne bu dee président Macky Sall mii nga naan bëgg nga ko yow da ngeen di dem jëli ñi nga xamante ne ñoo créé fen bi ñoo indi guerre gi tabax ko togg ko ba mu ñàkk ñor ba pare mun ñu ko lekk nag conséquences yëpp jeunesse bi fees ci ñi perte seen fukki doom ak juróom-ñaar wax bi du affaire de nord et le sud bu ñu naa jublu ci affaire le nord et le sud acca nañ ci dem ndaxte yéen boo leen paree maa leen gën a pare man mii Queen Binta Assogou Diaby yéen boo xoolee xool leen incident bu mu amee ba léegi waa sud ak ñoo bëri ay kilifa bëri ñu dàq mun wax mais xoolal sud ni ñuy taxawee mooy dekk pour utti jàmm gi Sénégal am jàmm mais yéen mi féetee nord yéen kese seen kilifa yi ñàkk fayda yooyu ñu xamante ne ay doom yi toj seen cott ne comme yow Madiambal Diagne yéen nekk ci rajo yi ak télé yi di génn créer ay guerre ba pare ngeen naan Macky ngeen bëgg yéen Macky Sall boo leen ko bëggoon bu leen ñoroon tey ña def lii yàq deram tey jaxase ko àdduna gi yëpp yàq deram ci àdduna gi jaxase ak sénégalais yëpp jaxase ko ak jeunesse bi tey ñooñu tey bu leen Macky Sall tollee foofu rek ñooñu ngeen war dem jëli ñef seen ndey ci kaso gi à vie parce que dañoo rey lu fukki doom ak juróom-ñaar man parce que bëgg Macky Sall ak jàpp te xool ko ni sama njaboot boole ko sama njaboot bi moo tax tey may lijjante tey ñii ñan ñoo indi guerre gi Sénégal ci under his leadership ci leadership Macky Sall tey yàq tey biographie am yokkal ko li nga xamante ne waxtoon a bokk tey moom ci image am ñooñu laay dem lijjante ñef seen ndey ci kaso par ñu fay les conséquences mais du caagin toog télé wala jàkkaloo ak ay journaux di géex rek ak seen bëñi fokk cher yooyu di duul rek dajal nga defee loolu mooy tax jëmle Sénégal kanam yéen Sénégal seen maamati maam yi sa mun ñu ko diviser yéen mi nga xam ne dem ngeen juddu xamoo leen sa la ñuy solee seen argent yéenay toog nekk yàkkamti toog ci plateau télé yi di fen di dox di duul rek yow Madiambal Diagne yow ku la ñee ak kan nga mun a influencer ban jeunesse mooy xool boppam ne bëgg naa mel ne yow nit foo toll da ngay you have to make sure nga créer sa own name yéen amoo leen sa tur bi ngeen di implante ci àdduna gi nit ñi ñee leen yow ku mel ni yow bu dee Sénégal ñoo di nga taxaw publiquement di naan waaw nañu dakk administration balaa ñu koy dakk sa toj sa xuuru baay ak sa càppanday sa cott nday la ñuy boole dàq leen gum balaa ñuy àgg ci moom kooku maa la ko wax yéen da ngeen bëgg Sénégal du poison yi mel ne yéen a wër Macky Sall jaxase ko monde bi yëpp entier ñi jëppi ko bañ ko yàq der jàmbur yéenay taxaw tey di wax Macky Sall yéen a war a njëkk a toj seen cott nday teg leen ci biti parce que yéen a ko yàq yéen a ko jaxase si àdduna bi yëpp jaxase ko Sénégalais yi balaa maa da ngeen tax léegi comme que da ngeen pare pour wax gu ñaaw acca man pare naa pour yéen actuellement nii mun ma solo parce que dama solo pour dem liggéey ma tombé si sa wax bu toj cott ndeyam ne ni nga juddoo ma ne naa def vidéo bu gàtt tontu yónnee leen ko Madiambal Diagne ne ko Binta Diaby ma ko convoqué